Bye.
Yeah.
مرام سجده رسول حيام لا
Muhammadur Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم وي يلا مي ام باي يلا مو فايل ما بايلا يلا مي ام باي يلا مو فايل ما بايلا يلا مي ام باي يلا مو فايل ما بايلا بوكي ني لي دي سانغ ياغي ني سو سيدنا الامام محمد ابراهيم حسيني مسلمان سيدنا سير الله مسلمان سيدنا عليه السلام ني تو غا كان دي باخ دي الله يسير الشيخ مكي لاهي مبارك بالله موسينا يسر الله بسم الله سينا اليوم طبعا في سمي ما مراتو أكلي نابي نايب ريب طبعا في جربة ديك سيد ديك وصال نوغي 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 مطاب إمام عدل يوم نيب بنيني سنوبي نير عدل بريزان فيديراشن دي دير لهم سنغال الله يسينا جوك جمال إفا أجولي نيب بايب نوغي ديگر من يعني دوني yo xamne seen cheikh na mon na la way xamna ni repetition yi nga nek di wajjal tarim inshallah le 17 la avril inshallah el cheikh yow jam nam lo musa am ak wa dara di yeb al sal yalla la yalla jox nam bu rom su ñok ñay tari ñep nga tan len yalla bu ñu fakassalu yalla bu ñu joroxal yalla bu ñu tiit yalla bu ñu jamme اللهم بون فنيان يالنا كبروم بي نال جولي دي ييب سي نكا دفا الامام نينا لي مابد الله واخ دغال شيخ الشيخ دغا باخ يا دو تنخم لو دو سجا با نير ان نخار ياي تيو كيتال نييب تي راف دا سان تخواي بي رفاتنا فو ديم ياك ساي مات ني نلا كاتو غان ني نونو كون نان لا ورا نيانال وير الامام مو ماكاي واخ دي والله ني راضي mono ñaanal na sama rak ci baax yalla yalla guddal safar dafa ka say mag yeb e xamna ni mag yi ñu mu ci kadaan wet li ma xala deug kay neel na doon taxo jëmay da dag ni ma rek doon taxo jëmay da lu tukki dina ñew su wax inshallah yalla no fekk ak jam ñu leen lu sari bi seen cheikh mbacke ngay defa sari bi neele bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام الله وآله وصحبه الأجمعين صلى الله عليه وسلم الشيخ نلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله sale mi neena mbokk ñu leen ñu tedd li mi ngi delloo ci di leen nuyoo ci te di leen ziyaara ci di ñaan ci yàlla suñu jotaay bii ak suñu koor bii yàlla na ko borom mi nangul nee na suñu jotaay bii yàlla ka yàlla boole sa jotaay yu mu gërëm ya neena ñaanu sunu wayju xalifatul muslimin sunu baay mahamadul maktar mu seen am ñu tay fiira seen cheikh ne yalla fi baay bi yagg ci gëna wër amin neena ñaan ko bu ñaanal xalifa bi yalla rawala ci boole ahlu bayt bi yeek ci goor jigen mak ndaw neena dafal ka kilifa diide yeep sunu rew bi yitte rew senegal yalla fi yalla do lay jamm ñaan yàlla mu wàcc jàmm ci ak na wërngal këpp nee na di ziyaar magam yu baax yi sidina alimamulahi ni ma ko wax a leen ñun ñii ñoo ko amel cant gu wér aante ndax taxawaayam lépp lul waroon taxawe moom sang bii di magam taxawe na tafa mu teewi matal kon sanga sa rakka moo lay ñaanal nee na yàlla bi yàgg lool ci gën a wér wax ne amin amin yàlla yàlla dabal ka sabab yu baax yooyu ne Serigne Abo Serigne Makhtar mu toogal beneen njaboot yëpp nee na delluwaat ñaanal sunu imaam nee na li may faral di wax yumbul waaye ku yàlla defal tawfiix dina oyo ki yow te yàlla nag sunu borom bi
samene mo len yenn ne nak mu yenn dina la teel ndax yalla sunu borom samene moy fal kumu fal dina la foral mom yalla kumu foral mom yalla dina la tegal way nak kumu fegal nak fadul la neena samene ne ak teel yo xamni bu ko ngir doon jox bopam te xam la ci ciir ye falka sedele da kay sori way li tanne fu sunu borom bi la xake neena wax na ba tay tanne bi tanne bi tanne bi yalla yeeg na la yow ko ndax juma ji muy neeg bi yalla bi bamu tolo nak cheikh samanu aduna bi ñu tim mune ya excellent de ñu jier plan ba motax ñu tuba bi exé motax na sara bi ñu exé ni la ni tabax tamul sen liggey ak sen plan bi ñu di won maam sey dañ leen dédé bi plan lañ fi def bo leen gam lu leen ngeen del wat ngeen bay plan bobu nak moy plan mo bi ngeen gis ni muy jakk ni xamna xalé yi ñom amu chance fekk plan bi ne ko mom lañu yok rek neena joju jakk nak yon ci yalla sa gite fi sahibul karam di sama mam jom gite ci jakk yi bay ci di ciom ba am sen ta bobu borom may ga biir se jakk ji sidira am ma mala san mu yum borom ciriye yi de se jakk ji sir abdullahi chow yi de se jakk ji sir allo sidula mangye bagel sine bi malik jamon rohe boniye tek imam libas bi jarna ñanal jarna santit yalla ci lolu xake kon imam way seni cheikh mbacke ne yeen bi la yalla yeen yalla gëna yo amin te itam yow mi ñu ko dégg xam na li la dégg sax mi dé dem yo xam ni di ci bayan dafa doon farata ndax ñi xamul mëna xam neena ciir yi bokul hol leen fu muy joge ci kamreen de doxolo may ko muy tardé wax mu sedd mu tang day ñoo te dal amul fulé ci neegu yalla mi ko dégg ndax responsabilité kullukum ay mokul ko masul ak reey kon lool lu jaru fatte ko ñi nga xam imam libas limu yenu lal du lu ndaw rek lu reey la jerejeuf way sere cheikh ne jere jop ma ngeen jema jeen mu top sa ginaaw sanay te bama ko la timit imam yi jere jop li moy dire ci way sa ngeen ne ko dal sa te yalla wonal alhamdulillah sa ngeen ne ngeen gëram moolen ko nek ci biir kër gi ak amon yene ba bi ñoo ñewa ko reseta way jere ngeen jop ye may sa jere jop sama ko bu dine damin jay jere jeuf la ak ci dess ñep bay sa mi de on pleewul ba te bi li xale yi di li de gi mag la mi dik dir ci xale yi fo mo lu ci jitt dur leen ci man lu ci deug la te yalla na ko sugul won fi la xale yi dan tok goor ñu tok jigen ñu tok ñu taxaw serigne ablaye samaay
wérukor fanwéru yéré lay jënd bis bu né ak sen sem ngir wérukor way def leen ni moom lay téma toppandoo ay moom akale dana koko topp ndoo ko jafe na saa yu ñëwee boobu dañuy jëkkante teewaayu sey jox lay waxtaanee day mujj a doon xëdd dëgg biir yëpp day fees yàlla seed na ko waaye seen cheikh ne kon jàpp naa ni ñun ñii nga xam ñu ngi sagal atëb yii yàlla na leen borom bi sagal amiin yàlla na leen yàlla sagal ni leen amiin sage mi day jërëgeen yëpp alhamdulilah si turu diine ji nag taxaw ngeen dëkk bi ak diine yàlla leen yàlla xëy amiin nee na su ma geesoo gis suñuy sët suñuy doom ñu fees place xam nga sama xel fu muy def alif wa nuska wal ibada wal xulbata wa xilwa wa kada nu jabaar allahu akbar alif wa nuska wal ibada wal xul wa taxim lan wa kada nu jabaar nan laaj taxe yar nee na ki gën a yaru ci mbindeef yi mooy bayle alayhi salaam dëgg la waaye foog mu laaj ki ko yar adama nii rab yi fa axsana taadimi waaye nee na yàlla moo ma yar te rafetal na tamit yar mu ma yar moo tax bàyyilaay seen maam moo gën a yor ñëpp waa bàyyilaay ku mu yor nag alayhi salaatu wa salaam moom lu yor ala kulli xal nit nag ma nees na laa yor nga yàq yor alifa nuska wal ibada min na njaamu yàlla wal ibadata wal xal wata tifla wal ibadata wa tifla wal xal wal xal wa tiflan wa hakaza nu jabaa min na ak jaamu yàlla ba mu nekkee tout temp wa hakaza nu jabaaku nee na gars yi wax yëpp fi la nu jaar moom bokkul ak ñoom moo tax ba li mu miinoon fii ci kambareen
dorek man la ko maye muy sey sey dugul auto neena ci mbedde ci teli la ko mo top ko nak digeen ni ci kar ko ci kar ni dama be online Gol.
ndax kenn ci ñun kër way juroom bi la def ndax nangu nga nit jóge fële ak malitam andi kër ko bëgg sa kër baay déedéet ndax di ngeen kenn nangu man de du ko nangu nangu de kenn du ko nangu waaye sant leen a ko wax day am tontu ndax li ngeen kenn koo dooy kanam ñii dafa mel ñan kanam bu de dafa bi nekk nekk seen loo waxtu kanam kenn du ko nangu waaye nopp mooy kambare mooy sama kër dëgg la lu bon lu bon lu ne warul jóge ci àll ba di daal di nekk fii ci kambare yow mi fi nekk yow mi fi nekk it waroo nangu di jëni lu bon di jëni lu bon it dëkk dëgg gi sa kër dëgg la dëkk bi yëpp waaye sa kër bi ngay dëkk bi yëpp da kaa war normal waaye ñu yaa kër bi yoo xam ne mandargal kër gii di kër bu mag jàkke gii di bu yàlla bi ak jàkkee ci dëkk bi mandargal la alaa rawati xafru yoon ci yàlla Issa mu mel ni nag mu ngi seetaan lu ndaw lu rëy lu ndaw lu rëy ci suñuy bët dafa ndaw waaye ca borom xëpp ko lu rëy la dara nga tamit ci teelu dëkk bi loolu mooy la wala yoo ca jàmm lay waaye sa nga mi ne ñun dañu am ay nawle ku fa jaar te xam kàmmeren xaw gis na xew jàmm lay waaye da ngay rus te loola nag ñun ñii ñoo ko mën a dindi ku ci am doom surveillé ko fekkee dafa am vélo téyel vélo bi foofu du dawlu kaayam waaye sa ngi ne ndax ñu ngi seetlu yoon si yàlla Issa tëdde nii suñu càmmoñ suñu maam tëdde nii suñu ndeyjoor muy almeri lu ñaaw loolu ci diggante almeri ak almoor yi ala leer yi di am foofu te ñooña yoo seen i bët di ñu gis ndax lii rafet la ay waaye sa ngi ne bi ñuy ñaan nag gis ngeen xale yi ku fi bëgg yàgg formal la dëkk bi lépp nag deesu ko wax de mii xam na li may wax lépp deesu ko wax la dëkk bi ku bëgg a gudda fan tekk ci dëkk bi formal la dëkk yoon ci yàlla Issa bi billahi ku ko def dina fiyaat te loowute di kante na bàkkeel kamena taaru ci jëne bi seeti bayroom ba day ne mel moo am yi kàpp taaru bay la laaj ñooñu begel la maama li maamu laaj waaye kambaram daaru yi adiima seeti bayroom ba day ne mel moo di kàpp taaru bay la laaj Thank you.
ni ngay def sama xamru bay ku ko def dajek man bo fi joge ku ko def sama xam dajek man amna ci lo xamne yow na fi yow na fi jamono tax duñuy wax ci pej motax mu teel alert ni mag na fitta ba muy jeñ ba ne ginaaw ma amé ñen fa jaar ci bammel di ngeen xam may ka man yo teel lay sa lay lay la bo wala li xew xew sey na isa mom la tax mon jaay sa wax baat bi xam na lu tax doon yar sama mbir ci yanu ko kontu ko ba nanan ba me ñun day duñ fofu lay modou bakka palaasu ñaanu kay ndax dinañ ko fofu tok ci boy lan dede dede kendo mam jor
Sangami,
bi wonde di le gagne nga ay gagne nga ay gagne nga ya bi wonde di le gagne nga bay ay gagne nga ay gagne nga ya bi wonde di le gagne nga ya anano ya mana ya le ya no yo wonde ya rabbi ya ana ya mana ya le ya Kulusin pa, lalawag si Mamsi.